donc président Bira Sène la ñuy dalal ci plateau info matin tey nag wàllum làmb la donc Malick. man ci mbëri kenn rek laa xam. Modou Lo. Modou Lo muy publicité sa combat. waaw mooy publicité ba ñoo bokk man ak moom ñoo bokk parcelle. donc buy bëree foofu ambiance bi day neex a neex te moom sama mbër la sama xarit la. donc moom dong laa xam ci làmb gi moo tax tey moom xam naa ne waxtaan gi moom. moom rek nga bëgg a xam. xam nga ñeneen ñi moom kay fi mu moom affaire quartier ngay def rek. en tout cas daal Modou éternel roi des arènes. ayca ñu ñëw ak invité bi. Alaaji Malick. waaw xam nga président ñi ngi lay nuyu di la jaajëfal xam nañ ni jot bëriwul. waaye temps yi làmb ji dafa am actualité bu nga xam ne moom la ñëpp di suivre. mu am gala bu fi amoon ak lu ca xewoon ñu dem ba vraiment heure bi ñu làmb ji tas jéggi dayo ngeen jël ci ay mesures ba ku ci mel ni Ada Fass ngeen aj ko lu toll ci at. waaye laata loolu am na circulaire bu nga xam ni génn ngeen ko mu am ay rappel sax lay doon ci wàllu règlement bi ndax bu ma fàttalikoo en 2022 am na ñaari circulaire yu ngeen génne woon muy numéro 2 ak numéro 4. te circulaire yooyu yéen a ngi ci doon wax disposition yi nga xam ne moom la ñu war a jël pour làmb teel a tàmbali teel a jeex. mais terewul làmb ji doon xaabaabal di guddee. léegi ngeen gën a korsewaat yëf yi ndax mën nga dellusiwaat ci genèse u règlement yu bees yi nga xam ne moom ngeen tegal. merci Malick maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp ñu ma bokkal plateau bi. di rafetlu invitation bi également. jeunesse bi xam nga 2022 génne circulaire 2023 génne circulaire également. mais ñu taxaw seetlu gis ne vraiment bon circulaire bi manqué na application te loolu dafay xaw a laal honorabilité ak également autorité n'est-ce pas bu làmb ji. alors ñu gis ne nag il faut que ñu freiner et di wax également plus jamais ça. ñu ne nañu génne benn circulaire bu rappeler circulaire yooyu. renforcer leen modifier leen alors ñu génnee circulaire ba pare daal di ne léegi mbër mi heure bi ñu ko woo bi ñu ko convoqué dafa war a respecter bu duggee également ci biir enceinte bi mënu fa def lu wekkee combat préliminaire la lu wees 3 minutes dugal bagaasam génne ko 3 minutes le grand combat moom 5 minutes la maximum pour dugal bagage génne donc loolu ñu def ko encore ñu wax ne mbër mi bu fekkee ne on nañ ko grand combat par exemple yow wala sa petit combat tu as toujours 5 minutes de préparation bu matee tu as 1 minute ñu avertir la premier avertissement deuxième avertissement espacé d'1 minute et troisième avertissement bi ñu jox la un forfait si c'est le grand combat moom ñoom am nañu auparavant dañu waxoon sax ne 30 minutes disqualification ou forfait mais léegi on a dit 20 minutes à partir de 20 minutes 23e minute c'est le premier avertissement 26e minute deuxième avertissement 29e minute troisième avertissement et également forfait pour le lutteur qui n'est pas prêt n'est-ce pas à combattre loolu daf ñuy permettre ñu mun a gérer temps bi. alors def nañu études yoo xam ne def nañ ko yoo xam ne dañu ne bu ñu siffler le combat à 16h45 par exemple combat yëpp dem ba prolongation on va arriver à 21h05 minutes. ce qui va être très rare d'ailleurs. combat yëpp dem ba prolongation. c'est presque impossible. voilà presque. ñu def benn étude ñu ne combat yëpp am ci temps réglementaire bi ce qui est presque également impossible. ñu def beneen cas bi ñu ne par exemple ñu def la moyenne n'est-ce pas des combats rarement le combat dépasse 3 minutes de moins de 3 minutes on se trouve naturellement avec fin de combat à par exemple 19h30 19h20 ñu ne ça c'est acceptable donc on retient ça ñu ne ñu jàpp lu ñu ne donc léegi 16h15 minutes la ñuy siffler le premier combat wàcc alors bi ñu ko defee ci 2 premières semaines yi on a vu que on a terminé à 18h40 18h55 alors promoteurs yi daw si ñaan ne ñu may leen 30 minutes comme dans l'observation gis nañ ne c'est faisable ñu ñaan ñu ne bon ok on va être un peu flexible ñu may leen 30 minutes donc premier combat il est sifflé à 18h45 alors on fait une planification également 18h45 18h45 premier combat
pour le premier combat. Au lieu de 16h45 ouais. 16h45 je veux dire 16h45 dis-je. Alors donc c'est le premier combat bi déroulé pour bu demee su yenn yéegee à terme on peut arriver à 19h30 19h45 donc voilà donc lu ñu stabiliser et le mercredi bii nii amoon na 6 combats yi yegg nañ presque à terme ak des blessures. Il y a également des blessures et les soins ñu ci biir on a terminé à 19h45 mercredi passé. non même week-end yi ko jiitu sax gis naa ni combat yu ci bëri 19h 19h30 fekk na mu jeex mais loolu dafa fekk président mu nekk ay xëy na combat yu ndaw mais ñi ngi jëm ci gala bu nga xam ne gala bu mbër yu mag a mag ñoom ñoo koy bëri donte mbër yëpp mbër yu mag laa leen jàppe man parce que licence bi benn la mais nag gala bu nga xam ne dafa impliqué champion bu mel ni Balla Gaye impliqué champion bu mel ni Tapha Tine ñu war leen boole ak yeneen combat yu mag yi ci am ak ku ne xam na enjeu yi ci nekk loolu foofu lañ leen di xaar foofu mooy seen test grandeur nature mais combat yi lay gën na yomb na gérer mais est-ce que bii di ñëw aussi vous aurez la même rigueur bi ngeen am ci yeneen journée yi. Cette circulaire-là, elle est de portée générale. amul xaaj ak seen. Elle est impersonnelle. amul xaaj ak seen. amul Haalpulaar amul séeréer amul joola amul wolof. c'est pour tout le monde. ñoom ñoo bokk licence bi ñu jënd à 10 000 francs ñoom combat la ñu séq ak promoteur ba ñun loolu la ñuy gérer. Et il est heureux que ñu comprendre ko déjà ils ont communiqué là-dessus. Tapha Tine communiqué na ci Balla Gaye communiqué ci nee c'est un texte à respecter et que ñoom dañoo bëgg a bëri teel a ñibbi dem ataaya commenter seen combat. Je crois que. waaw c'est ça loolu teel a dem teel a bëri teel a ñibbi. merci donc esprit boobu bu ñu ko amee léegi làmb ñu di ko xool feneen. vous savez Malick gis nga du guddi bi rek lii dañ ko war a régler parce que daf ñuy dàqal ay sponsor man toog naa ñoo xam ne mën nañu sponsoriser waa bitim réew lañu man nag pourquoi vous ne mettez pas vos sous dans la lutte mu ne ma non on ne le refuse pas mais dites-moi quand vous commencez et quand vous terminez. en planning mu nekk planning bien défini ak un conducteur en fait. Merci. Conducteur lay nekk. donc ñoom xam nañu kañ lay commencé kañ lay jeex. MMA xam nañu kañ lay commencé. mais dafa jot sax CNG football xam nañu kañ lay commencé kañ lay jeex. oui basket xam nañu kañ lay commencé kañ lay jeex. mais lamb rek la ñu xamul kañ la ñuy tàmbali. ak kañ la ñuy jeexal donte règlement bi mi ngi fonte loolu nag. am ngeen ci part de responsabilité parce que mun naa jàpp ni bu ñu demee ba egsi ci yenn excès yi. c'est parce que le règlement n'a pas été appliqué dans toute sa rigueur président. bon quelque part oui mais pas totalement xam nga par exemple notre lutteur et jeune espoir ki nga xam ne vraiment làmb jox na ko loxo trop sax Ada Fass. Ada Fass waaye. maa ngi koy nuyu contre Guy gi. contre Guy gi par exemple on l'appelle. Il refuse de venir. On l'appelle, il ne vient pas. On attend. Fi ñu tolloon xam nga aussi il y a la gestion des foules c'est vrai mais il y a la gestion d'un événement. fa ñu tolloon il est présent. mu ngi wàcc léeg-léeg mu dugg génn. Il fallait ñu def un choix. Que on mette fin, n'est-ce pas, au combat en faisant le forfait ou on gère, n'est-ce pas, et la société et l'événement. bàyyi ko mu def lu ko neex après ngeen appliqué rek. loolu la xam nga def lii ba pare après dëkk bi mu am fu jaxasoo. loolu vraiment dafay tax ba làmb ñu gën koo dëkkal. waaw mais justement bu dee def ngeen loolu ci Ada Fass. mais oui. yéen a ngi gérer ful yi pour bañ ñi nga xamante ni ñoom la ànd ak déconné. mais cas bu mel ni bu amee tey ci Balla Gaye da ngeen di sóoraale les foules wala vous prenez vos responsabilités. parce que entre temps les textes ont changé. on a légiféré entre temps on a légiféré parce que xam nga loi wala règlement du jël lépp am na daf koy dab te nag na ngeen ñu reconnaître ne làmb lutte. du sport bu ñu jéegaani maanaam lutte bi ñuy def ñun li ñuy def du tamit frappe Sénégal rek la am. c'est différent du MMA ñun ñoo tëggal suñu bopp suñuy texte am na yu des am na yoo xam ne anticiper nañu li moo tax on a un règlement dynamique bu amee lii ñu ne acca léegi nañu teg lii fii on avance comme ça parce que nous aussi c'est là où on a des problèmes parce que xam nga on n'a pas un calendrier annuel ne combat yi ñooy am du 1er au 31 juillet voilà jeex na et on ferme non
programme dañuy indi promoteur dañuy indi seen i programme au fur et à mesure. Voyez un peu. Donc là il y a des choses à améliorer et il y a des choses également à parfaire. Mais lii nii mbër yëpp xam nañ ko aujourd'hui par exemple bu ñuy oo mbër dañuy wax ne Souleymane Niang deuxième combat ci géew gi Chérif Dia préparez-vous. Maintenant c'est dans la tête des lutteurs. bu ko defee ñu gaaw Malick Thiandou xam ne mooy troisième combat moom mu ngi préparé wu. ok bu kii ils viennent ils de façon on a remarqué quand même que CNG léegi moom ils sont bien organisés moom vraiment am na y a des choses à refaire. Oui. mais commencé ngeen defar. c'est-à-dire que yéen a ngi progresser ci seen liggéey. parce que il faut qu'il y ait une gestion du temps parce que loolu dafa am solo même pour les télévisions. parce que un spectacle qui dure 4 heures de temps. commentateurs yi nag yéen ñun dañuy sonn c'est lassant en fait. et le principal problème président mooy la sécurité. te defe naa loolu les nouvelles autorités am na ay injonctions yu nga xam ne joxe nañ ko aussi pour que mbir yi di teel a tàmbali di teel a tas pour ñoom ñi nga xam ne les forces de défense et de sécurité ñu mën a jël seen i matuwaay léegi am na des réunions de sécurité systématiques yu nga xam ne da ngeen ci jël ay matuwaay. oui lu sa yàgg na vraiment. man depuis que je suis là à chaque fois qu'il y a un grand gala j'invite les forces de défense et de sécurité à une réunion n'est-ce pas de sécurité où sont présents les promoteurs les managers n'est-ce pas du jour ñu toog ñu waxtaan le promoteur wax ne man lii laa bëgg a def sama spectacle ak lii ak laa les managers également ñu wax leen ne voilà les textes li ñu prévoir il faut que ngeen seen bëri ñëwee nii ñu laaj la sécurité yéen yan recommandation ngeen bëgg a def parce que xam nga sécurité daf ñuy accompagner dans l'organisation mais ñoom duñu organiser boo ne par exemple je vais ouvrir mes portes par exemple à 15 heures par exemple am nañ droit ne non vous ne pourrez pas aller à 15 heures ouvrir plus tôt parce que ñoom ñoo de sécurité bi aussi quand même que loolu aussi dafa nekk lu bokk ci mbir mi ñu ne par exemple damay ubbi 2 vomitoires par exemple les sapeurs de non il faut ouvrir 4 vomitoires pour que nit ñi bu amee problème rek ñu mën a wàcc génn dem seen yoon waaye donc ça c'est le travail d'une grande équipe. Alors ñu ne bon ci suuf par exemple bu nit ñi bëreeti léegi kenn amul droit taxaw à 5 mètres de l'enceinte par exemple la sécurité ne oui effectivement au lieu de 5 mètres nous faisons 10 mètres. c'est de sécurité. Voilà dañu am équipe la ñu nekk finalement police gendarmerie sapeur pompier CNG et le promoteur parce que li nit ñi xam mooy xam nga promoteur yi am na ay limites bu organiser sax. am na foo xam ne amu fa droit accès c'est les CNG seulement am fa am droit accès. moom dana gérer ses guichets ses invités et cetera mais le CNG moom mu am droit au accès comme on dit partout mu dem fa pour n'est-ce pas gérer les choses mais les réunions de sécurité il faut que ñu def ko pourquoi parce que un combat Chérif Dia Malick Thiandou yemul ak combat Yékini ak contre Tyson ci mesures sécuritaires yi fii bu laajee 5 policiers il fallait par exemple. da ngeen di adapté wu selon les événements selon les événements. mais benn question am naa benn question si vous le permettez les garçons. c'est par rapport. kilifa fi nekk nga am garçon ana garçon fii nga dëgg ci. tuubal li nga wax tuub naa ko. waaw. mais wax sa tur bu bees bi non après Souleymane je vais te dire ça non après dinaa la wax turam bu bees bi. donc nag moo ko may parce que dafa may keroog may drive. dinaa la ko wax président man ak yow ñoo fa dinaa la wax ni ñu koy tuddee léegi. c'est par rapport un peu au spectacle sama genre yi. lutte avec frappe intéressé wu leen. li leen intéressé mooy spectacle bi bàkku yi. bu Modou Lo duggee ba def nii ñun tamit ñu ànd ak moom ne nii. tey temps boobu. ñaata ban timing ngeen ko jox. et puis également par rapport ak promoteurs yi. est-ce que ñoom bu nekkee li ngeen dëppoo ak ñoom wàccoowuñu ko par exemple ñoom ñu dem dans le feu de l'action bëgg ambiance wala bañ a respecter yan daan ñoo leen di xaar. non il y a la suspension il y a également le retrait de la licence. parce que licence bi ñun ñoo ko moom ñoo ko jaay règlement dit que am na faute soo ko defee retrait purement et simplement sa licence. ñu nangu ko dooru tëgg. mun lay suspendre mun nañ la alamaan. ok donc eux aussi ils sont passibles n'est-ce pas de sanctions comme les lutteurs. C'est pas une question de femmes désintéressées. Même pas. C'est une très bonne question d'amateur de lutte. Mais dama bëggoon insister sur la première partie de sa question parce que j'allais poser cette question-là. Sur l'ambiance. C'est-à-dire voilà ban impact. C'est ça. Le professionnalisation bi. ak rigueur bi mën a am ci dimension non sportive bi ci lamb ji.
notamment boo limité temps bi. bàkk yi ak tout le folklore. qu'il y a autour de la lutte est-ce que voilà xool ngeen côté boobu. non au contraire dañ koy organiser. vous savez bu ñu tegee làmb souvent on fait plus de culture que de sport. mbër mi day dugg di tuus di def lu yooyu après ñëw bëri 5 minutes c'est terminé. Maintenant comme on a appelé pour le sport on va faire du sport. Par exemple le combat du dimanche le promoteur pour faire pas plaisir mais quand même pour honorer des engagements nee na ñu may ko pour les accompagner 20 auparavant nous faisions 15 mu ne pour la chorégraphie et également pour le port n'est-ce pas des survêtements et tout ça là xam nga loolu c'est bien ça attire n'est-ce pas les sponsors donc bu ñu ko defee on va tendre vers un professionnalisme parce que bu ko defee am 10 minutes pour bàkku wane la marque évidemment ñu am un comportement très propre parce qu'on a dit ne vous remettez pas par exemple au marabout ou bien au mystic man excusez-moi n'est-ce pas les blousons les lutteurs seulement licenciés nañ sol blouson yi ñëw am un comportement de lutteur wane ay bàkk yu rafet effectivement avec une belle chorégraphie loolu ça attire et puis parce que la lutte sénégalaise ak lu ñu ci mënte wax parmi les sports pratiqués ici moom la Sénégal yi gën a porté au cœur ça vraiment il faut que ñu xam ko parce que les mercredis les jeudis les samedis les dimanches l'arène nationale est toujours remplie contrairement à ce que nit ñi doon wax au départ mais ñu sant suñu borom donc on est en train de rendre ça professionnel de nettoyer pour rendre plus propre avant par exemple dañoo wax naan géew gi dafa xejeem nit ñi gisuñu sax extra mais maintenant ça c'est parti ay xeejam naag yooyu non même parfois la presse dañuy kaas dañuy génnee fii dañuy jóg fële jox la un périmètre parce que loolu muy yoon organiser ko alors président ñu ñëw na ci sanction yi parce que aada door ngeen ko 1 an bari nit ñi ñu ngi wax sax bëri na am na itamit xaalis bu nga xam ne teq ngeen ko ci moom surtout mbirum xaalis mbër bëggul ko laal xaalisam te foofu dafa mel ni da ngeen ciy jouer lu bari chaque gala dina am millions yu bëri yu nga xam ne dagg ngeen ko mbëri ñu bëri naan CNG dañoo bëgg dagg xaalis ak xaalis boobu fan lay jëm ndax mën nga indi leeral ci loolu nga xam ne moom ngeen di jël ci mbër yi bu ñu defee faute ngeen dagg leen xaalis sanction pécuniaire sanction pécuniaire mënul ñàkk xam nga dans tous les sports du monde am na ku ma sa tontu ma ne ko fii am na ay laser Sénégal di jouer fii contre l'Égypte. Le Sénégal a été sanctionné le Sénégal ah. Combien il y a de 112 millions. xaalis boobu fu mu jëm. xaalis boobu demul sax ci fédération de fal na FIFA. le CNG mun lii boo ko defee am nga alamaan lii wala ñu aj la wala. lépp leer na au départ. ñu ne par exemple boo tardé convocation boo tardé chaque minute am na pénalité par exemple 10 minutes 10 000 francs. 10 000 francs. yow nga tey ko. ñu woo la pour nga dugg nga bëree l'amateur qui est là-bas par exemple madame dit que moom bon kii mooy mbërëm mu ñëw di bëri si mu am na temps bu mu jël pour ñëw seetaan dem ñibbi toggi reeram Souleymane Niané mu war naa def lii après su ma jógee ma dem Thiès chef Diané su ma paree war naa jógee fii dem seeti samay goro alors yooyu yëpp kooku planifié mu ñëw tu prends yow ci sa bopp sa responsabilité bopp nga tardé ñëpp l'autorité bi nekk këram toog télé bi seeraan di kii nga ne non man damay def lu ma neex kooku am na pénalité yaa na par exemple ñoo xam ne des gens comme Malick Thiandoum am na xaalis booyam mooy kii mu ngi xëppoo mun na ko booy bu lu yàkkamti lu ñu la dagg ma delloo la waaye xam nga loolu ça nous affaiblit nous CNG te dañoo wax ne mbër boo laalee xaalisam rek mu yëg ko mais c'est pas mbër seulement même man boo laalee sama salaire mais sur la question de Malick ba allez di terminer parce que bëggoon naa ci sanction yooyu allez terminer xaalis bi fu mu jëm si seen gafa maa ngi ñëw foofu ñu ne xaalis bi fu mu jëm xam nga société bu nekk di am lu muy gagné société muy gagné par exemple ñu nekk li muy gagné foofu fan la koy dugal man je juge impertinente la question mais je vous dis mais par exemple ñun am nañ ci fonctionnement nous avons des imprimés nous avons des imprimés nous avons n'est-ce pas des missions à faire nos ambitions ci équipe nationale suñu mooy moté wu ko ci la ñuy jël par exemple di appuyer équipe nationale di jënd ay équipement di fonctionner ci lu bare regroupement
regroupement day am équipe nationale ñu war a dem sur le terrain par exemple pour des détections. day dugg seen budget de fonctionnement. day dugg ci suñu budget de fonctionnement da ciy fonctionner. drapeau chef de l'État. drapeau chef de l'État y a des moyens colossaux yoo xam ne dañ ciy def xam naa samedi boo ñëwee à l'arène nationale on a notre deuxième comité directeur. Vous verrez, on va présenter un bilan financier très clair. Boo xam ne on vient d'organiser par exemple les championnats d'Afrique de lutte de plage. On y a mis, n'est-ce pas, des dizaines de millions yoo xam ne par exemple ba amuñ ko woon mais on def nañ ba tout ba am ko dugal foofu. Je crois que loolu CNG bu amuloon loolu nit ñi sax duñ xëy. parce que da ngay xëy doo am papier doo am encre doo am. et cetera. Alors que c'est une société ci leen di fay tamit. mais li ñuy non arbitre dañ leen di fay par exemple ci les droits d'organisation. droit d'organisation. ci la ñuy fay. droit d'organisation jot nañ subvention au ministère doo leen jot ci subvention au ministère xanaa. non jotaguñ ko mais nous avons espoir. Ah ouais? Parce que ñun defoon nañ en vérité defoon nañu benn programme de développement de la lutte programme annuel. On l'a budgétisé à 500 millions. C'était admis. Mais xam nga avec le changement de régime et également fi réew mi toll ci xaalis nous devons attendre. Et on attend. Nous devons attendre et nous attendons évidemment. loolu bu ñëwoon par exemple am na yu bëri dañ koy casser. Par exemple le coût des imprimés et cetera maanaam day impacter. subvention day impacter. ci pratique yoo xam ne dañ koy def ci fonctionnement. non ci sanction yi laa bëggoon ñëw parce que est-ce que Ada Fass am na droit def appel parce que xëy rek daan nit tribunal boo mën a gis ci àdduna bi même ku faat nit sax am nga droit quand même dem feneen. def appel. mais toog rek de grâce. yu mel noonu waxuma sax grâce mais appel dafa war am procédure d'appel xanaa war leen toog rek. ne daan ngeen ko un an quand même. non am na procédure d'appel xam nga malheureusement. commission discipline et règlement. la gestion non c'est le bureau. c'est le bureau ok. xam nga suñu gestion soo gisee sax mu xaw a dëgër jafe tuuti les 98% de nos interlocuteurs. jàngul. voilà merci. ne savent pas lire ni écrire donc duñ maîtriser règlement bi à proprement parler difficulté boobu dafa am ci ñun. mais koo sanctionné mën def dans les délais appel le droit d'appel est reconnu par nos textes réglementaires aussi hein. bu dee bureau bi moo la sanctionné fan ngay def appel. mais il y a le comité d'appel qui est là qui étudie n'est-ce pas ton appel. c'est ñàkk maîtriser texte yi là. merci voilà. même au-delà du CNG war na am comme football la nga gis gars yi ñu dem ay tas wala ñu dem sax ci juridiction yi bu fekkante ni. boo d'accord am fa dëgg loolu am na non. waaw bu la neexee nga dem tas xam nga tas nekkul pour ne on a tribunal arbitral du sport loolu la ñu wax. président. encore les dernières ñu jëm ci questions waaw ñaari question yi nga xam ne soxal na sax xam naa ñi ñuy seetaan mooy mbirum roi des arènes nag empereur rek mais vraiment tey affaire yi dafa mujj sax indi ay polémiques yu dul jeex alors ci question boobu aussi quelle est la part de responsabilité du CNG parce que yéen depuis màng ba léegi reconnaître leen benn roi des arènes te organiser wu leen lenn lu nga xam ni mën nañu ni lii moom mooy tournoi bu déterminer roi des arènes wala ay critères yu déterminer roi des arènes la nature a horreur du vide yéen a bàyyi vide boobu ba ñu buruxlu ci ba di wax ni ku daan roi yaay roi. xam nga am nañu xalaat mais war nañu am aussi ambition boo xam ne dafay méw suñu moyen au jour d'aujourd'hui tey boo ne da ngay def roi des arènes il va falloir que yow nga dajale ay milliards par exemple un tournoi de 3 lutteurs am na mbër boo xam ne saison bi proposé nañ ko 840 millions mu bañ a refusé au regard di li mbër di feyeku léegi boo bëggee titre roi des arènes nga ne gars yi leen ñeen les VIP venez ñu dajale leen ngeen bëri entre vous ñu def le titre c'est des milliards fi réew mi toll est-ce que am nañ droit au regard des autres disciplines ñun laaj état ay milliards pour que ñu def roi des arènes loolu benn affaire la suñu xalaat ci li nga xam ne mooy empereur roi des arènes moi je dis que c'est des titres commerciaux de marketing bi ngeen tëgg làmb je ne sais pas pourquoi ça def leen titre
n'est-ce pas, roi du mbalax. Pourquoi? Rien ne s'oblige à ça. Ça si kii bii nii drapeau yi su Ndour la. drapeau tel la kuy tëgg sa lamb am nga droit nga ne drapeau bi drapeau Malick Thiandoum la yow ñaata lañ la tuddee ay lamb. drapeau Malick Thiandoum ñu ne empereur ni ñu ne non ñu ne roi ñu ne non léegi xam nga un titre boo xam ne le CNG organisé wu ko. il nous sera difficile pour que ñu ne bii la lii mooy titre bi. mais le président da ngeen ko war a organiser. Niger am na sabre d'or. chaque année ñun ñoo leen gën a développé ci wàllu làmb. mais ñoom am nañu organisation bu nga xam ne chaque année dinañu am sabre d'or bu ñu mettre en jeu déterminer qui est le roi des arènes de Niger. ñu ngi travailler autour du roi des arènes. du roi des arènes. naka lañ koy def avec qui le faire. avec des sponsors pour une partie avec l'État pour une autre partie mais yooyu dafa c'est des mécanismes yoo xam ne fa nga dem ci kilifa gi nga ne ko voilà ce que nous voulons faire comment on peut avoir l'accompagnement nécessaire mu jox la responsable son feu vert puis maintenant ñu avancer. C'est juste pour rappel parce que comme ni mu ko waxee combat bu mag bi am dimanche ci gala bi problème sécurité mën na poser ak ordre public maanaam bu ngeen leeralul les règles du jeu xëy na acteurs yi xam nañ ko mais amateurs yi ñi ànd ak mbër yi xamoon ko maanaam ban heure parce que comme combat bu mag moo ñu intéressé diggante Balla Gaye maanaam ban heure lan war a sëgg buñ sëggut kuy yéex a ñëw lan moo la ci war a mën a fekk ñu rappelé ko mu leer. Je crois que le dernier à être convoqué c'est arrivé dans l'arène il arrive à 17h c'est Balla Gaye je sais pas où Tapha Tine arrivé à 17h. c'est kenn ki 16h45 lay. 16h non ah. 16h45 wala que 17h. kii 17h. mais à 17 à 16 à 18 disons à 19h15 ci la ñu war a sëgg. 19h15 ñoom ñaar. oui sauf exceptionnel maanaam la suite des combats. am n'est-ce pas impact n'est-ce pas leur démarrage. mais il est prévu 19h15 et ils le savent. ça peut être aussi avant. xam nga quand on dit au plus tard. plus tard waaye gën gaa yàgg. mën nañ sëgg sa 18h30. voilà mais gën gaa yàgg 19h15. c'est ça qui est établi te loolu évidemment bind nañ ko fu nekk jox nañ leen. bu nee ba 19h20 maanaam ci gàttal avertissement yi dina jeex parce que nee nga ñaari yoon la leen avertir xaw ma pour ñu. 3 avertissements. et puis ça va vers un truc mais xam nga bu ñu leen kaay oolee bu ñu leen ooyee pour ñu sëgg c'est-à-dire que war nañ leen oo avant 16h avant 19h15 minutes. parce que ils ont aussi 20 minutes de préparation. Ils ont 20 minutes de préparation avant ñu sëgg plus 9 minutes n'est-ce pas yoo xam ne temps d'avertissement la donc pratiquement boo nee 19h15 ba ne lay sëgg 19h45 presque. alors mu doog a déglu. c'est-à-dire qu'on dit pas que on dit pas que 19h15 lay une dernière question mu jëm ci coow lu bëri. jëm ci CLAF bi nga xam ne. Gaston Production moom moo ko organisé. am nañu coow ak kenn ci mbër yi. muy Caatu Yaraax nee na moom du bëre ci final bi. parce que règlement bi nga xam ne moom lañ ko jox final bokk ci. alors dégguñu CNG seex ci yàbbi ci alors que dafa am règlement spécifique bu nga xam ne moom mooy régir le CLAF. qu'en est-il exactement mbër mi est-ce que am na obligation ñëw. bu fekkee ni am na obligation ñëw ñu xam ko bu fekkee ni amul obligation ñëw ñu xam ko bu fekkee ni am na obligation ñëw te ñëwul lan moo ko ci war a fekk. Le lutteur a l'obligation d'être là-bas à l'arène nationale le 28 pour mu bëri ak son adversaire en finale. loolu bindoon nañ ko au préalable ci contrat yi wala déet. non xam nga il y a ce qu'on appelle le règlement spécifique du CLAF. championnat de lutte avec frappe. boo xam ne dafa am ñaari poule A poule B. règlement bi dafa ne premier poule A dafay daje ak premier poule B en finale. loolu yow yaa nga ci sport xam nga ne suñ ne championnat 2 poules rek day am toujours finale. te bind nañ ko. mu clair moom jot na ko manager am jot na ko tous les trucs qui ont participé jot nañ ko. ñëw na bi xam ne moom mooy premier ci la premier évidemment il a un adversaire de taille ñu commencé di wax def na réclamation moom lutteur tontu nañ ko woon kon ne ko tu as l'obligation de venir sa manager yaa ko choisir en début de saison
mënoo ko récuser aussi en cours de saison il faut que saison bi jeex moom moo la signal sa premier combat sa deuxième ak sa troisième combat doo xaar bi final ñëw nga ne woy yebaluma diw yebal naa diw non on tient pas compte de ça il reste valable lu mu signé ça t'engage parce que yaa ko jël loolu la signé moom donc toi tu es tenu de venir pour ta finale. bu ñëwul lan moo ko ci war a fekk. mais les textes on va appliquer les textes dans toute sa rigueur. texte yi loolu. man nag président maa ngi lay xool depuis 5. mais sama kii bi yëpp demul ci sport mais naka ngay yoree CNG ndax liggéey bu yomb la. parce que maa ngi toog di imaginer naka nga mën a évoluer si monde bi nga xamante ni voilà. monde mbër yi monde lutte. naka nga leen mën a gérer jël benn mbir bëgg ci def contenu bëgg ko voilà. naka nga koy dundee. bon xam nga nag sama passion la wax dëgg yàlla. et puis depuis tout jeune dama nekk ci environnement lamb ak environnement football. am na ñoo xam bi ñu ma déggee ci lamb ju ne mais depuis quand da ngay def am na su ma déggee ci football aussi parce que j'étais président de l'ODCAV de Kaolack pendant 6 ans. nekkoon naa aussi au niveau de l'ONCAV. ñu ne mais non il était dans la lutte lu ko yóbbu nawetaan. donc waaye j'étais un peu bivalent si vous voulez. la passion. moo tax waaw passion. moo tax yóbbu na ma Kaolack ba tàyyi ma koy reporter. ay final nawetaan voilà merci. muy jógee gars yi di dem ba Kaolack di ko reporter final. donc muy nuyu Adama Diouf au passage. merci bien alors donc merci aussi ñun loolu suñ passion la de moo tax ñu yàgg ci xam lu bari. textes yi ñu defar fii yëpp presque les 3/4 dama ci participer. te làmb ji aussi duma ci gan. moo tax ba dara duma ci réer enfin dara réeraguma ci en tout cas te aussi dara duma ci jaaxal. te dara duma ci perturber non parce que ñi bëri léegi ay champion lañu ils sont super intelligents nag les lutteurs là. am na ñu bëri jànguñu mais ils sont adossés n'est-ce pas sur quelqu'un de doy quoi pour ne pas dire un avocat hein ñoom ñëpp donc ñoom am nañ des conseils alors moo tax ñun du ñu toog daal lu ñu neex suñu bureau yi kooku xalaat yaa ngi juum ñoom ñëpp xam nañ la ñuy def nag jànguñu mais dañuy jànguñu mais dinañ ut ku leen xelal ci droit ak ci règlement ñoom quand même franchement moo tax man ñun aussi dañu leen di sóoraale te duñ bind lu ñu neex non amuñ droit boobu parce que loolu taxul mu ñu toog fii. mais on fait li nga mooy avancer loolu làmb ji le lutteur en question moom du wax le contraire texte bi. mais nag d'accord na ci. Ada Fass. mercredi dama génn suma bureau rek taxaw ni croiser les bras di xool spectacle rek booy xam nga ñoom Malick Thiam yooyu lañ bëgg. gis Ada Fass yooyu ay adakaay président ngi nii. mais président loo wax Ada Fass a ngi ni et cetera. Ada Fass ne leen bàyyi leen kii sama père la. lu mu def lu ne d'accord naa ji. loolu site internet yi ñoo def yooyu ma ne ko champion. amul problème di courage dana baax il est parti. parce que c'est ça attitude boobu laa war a am. moom aussi attitude boobu mu am attitude bu baax la. ci xale ak ci athlète. donc je crois que lamb ji. yal na yéen bi oyof humaniser ko merci madame. yal na yéen bi oyof en tout cas séeréer yi moom dañuy serein. merci lamb séeréer qui n'est pas serein. tous les sérères sont sereins. vraiment macha allah lamb séeréer. waaw. bu la neexee bañ a yóbbu service d'ordre. heure bu mu mënti tas. du ñu bouger. bu tasee ñu ànd ndànk ñi. moo tax yéen ak pël yi da ngeen mën a am. non yéen jaasi ngeen di. Depuis quand ils sont civilisés. non ñoom jaasi la ñuy. mais ñun on n'a pas de lutteur là qui nous représente aux Jeux Olympiques amul. non amul malheureusement. président loolu day na waar di tamit. waaw xam nga demoon nañu quand même à Alexandrie mais on a eu un coaching perdant. dem nañ on avait annulé 8 lutteurs les 6 sont venus en demi-finale sont arrivés à demi-finale quand même. et sur les 4 cas on a eu un coaching perdant loolu moo ñu kii xam nga. luy coaching perdant loolu. maanaam nga laaj challenge foo xam ne yow yaa dominé à 23 secondes yow nga dominé mené également à la marque nga laaj à 23 secondes de la fin nga laaj challenge. période de coaching voilà te challenge boo ko foofu boo ko laajee bu fekkee ne jàppul. dañ lay pénaliser. tu perds un point te li ñu marqué ko point. ok donc on avait au moins 4 places yoo xam ne mën nañu ko qualifier. donc c'est dommage. donc c'est dommage que. donc ça a été. c'est un chantier donc le coaching. waaw le coaching c'est un chantier. xam nga ñu on n'est pas bon au te boo nee challenge rek yow da ngay dëpp boo dëpp
sa adversaire team la. jéem la manœuvre. voilà bu la wëlbati wane ni rek xam nañu on n'est pas fort lutte au sol. bu jëlee sa tànk rek. di tourner ak yow. chaque tour c'est 2 points chaque tour 2 points. donc loolu moo ñu. caxabal ñoom caxabal. il faut ñu def formation mais on a calmé le mot de la lutte. oui merci beaucoup président merci beaucoup président pour waxtaan bi am na solo toogal ñu comme ça ñu tàggatoo ak yow peut-être rappeler cette information avec des problèmes techniques dans les services de Microsoft qui affectent donc le monde aéroports yi système bancaire et autres entreprises à travers le monde donc loolu nag c'est des problèmes techniques au niveau donc des services de Microsoft yi nga xamante ne aéroports yi instant yi ni dañoo am problème services bancaires yi dañoo am problème mais aussi yeneen entreprise yu bëri dañoo am ay soucis on va suivre l'information inchallah à travers donc les canaux d'information du groupe Futur Média ñu ñëw léegi yër yéen kay groupe Futur Média di l'Observateur ak Record lu ñu indi tey ci seen une